daa wax ne nit ñi xamuñu weer wi ci xadis yu bari itam da koy askan ci boppam wax ne sama weera moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. sayiduna usaamatu bnu zeyd da koo gis muy woor lu bari ci weer wi fonk ko lool di ko dundal mu laaj ko ne ko yow dey yaa rasulallah damaa gis li ngay woor ci Shaabaan ak ni nga ko fonke gisuma nga fonke ko weneen weer. sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko day weer woo xam ni nit ñu bari dañ ko sàggane te mi wu am solo nekk diggante rajab ak ramadaan daal cee teg ne wa huwa shahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamina weer la woo xam ni jëf yi jaam bi jëf yépp ci lañ koy jël li nga jëf ci at mi yépp ci lañ koy jël yóbbul ko suñu borom tabaraka wa taala fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim dama bëgg nag bu ñuy yóbbu samay jëf fekk ma ci koor. kon weer wii ñett da cee daje mooy weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la weeru sëriñ bu mag bi la weeru borom daarul moxti la. rasulullahi lii weeram la ndax teraanga ji gën a rëy mooy sunu borom julli ci ab jaam boo xam da ko jagleel mooy lam wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. aaya boobu yi nag ci weer wii la wàcc. am na ñu wax sax ne ci bisu nisfu Saabaan la wàcc. kon weer wi mën nañoo jàpp ne weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci li tax ñu gën a mën a jàpp sax ne weeram la mooy teraanga yu bari yi ko suñu borom defal ci bis bii la ko defal mooy bisu màggal Daaru bisu nisfu Saabaan ci la ko suñu borom xarale woon weer wa ginnaaw bu waa Màkka gépp taxawee weddi ko xamal ko ne ko weer wële ngay séen boo ko xërul ñaari xar ñu gis ko teg ci bët duñ xam ne yow yàlla la yónni duñ gëm ne yàlla la yónni mu ne leen su loolu amee di ngeen ko gëm ñu ne ko waaw. ca guddi ga mu taxaw ca kaw Safa ñaan sunu borom ñu gis weer wi xar ñaari gaal ba mu yàgg mu dajawaat waa dëkk ba ne ko de loolu bala nu ko gëm ña tukki woon ndax xëy na suñuy bët nga njabar moo tax dañuy xaar ña tukki woon bu ñëwee te wax ne lii am na nu doog ko gëm bañ ca tege ay weer ña tukki woon bañ ñëwee dañu wax ne bis boobee de gis nañu weer wi def ñaari xar ginnaaw ba mu doog a dajawaat loolu ci bisu nisfu Saabaan la ko suñu borom defale woon. ci nisfu Saabaan it la suñu borom wëlbatee xibla jullit yi xam ngeen ne jullit ñi baytul muqaddas ca Palestine ca Quds foofee lañ daa julli jëm waaye ci bisu nisfu Saabaan ci bisu màggal Daaru bii ci la suñu borom wax yonente bi ne ko kat damaa gis ngay séenu rek asamaan si mel ne dangaa bëgg ma wëlbatil la xibla gi ne ko nag kon ginnaaw loolu nga bëgg tey wëlbatil naa la xibla gi dee leen jublu kaaba ga ca Makka qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram loolu ci bisu màggal Daaru bii ci la ko suñu borom defale ci bisu wax naa ne weer wi moom bari na xadis yuy wax ne Shaabaanu shahri xadis yoo xam ni yu ci ne buñ ko toppee ci nattukaayu xadis yi dañuy gis ne lu am na doyadi waaye am na ci yu xaw a tane nekk xadis bi Ibnu Asakir nettali ak Daylami jële soxna Aïsa radiyallahu anha mu wax ne yonente bi daana wax ne shahru ramadana shahrullahi wa shahru Shaabaana shahri Shaabaanu almutahhir wa ramadaanu almukaffir ne weeru ramadaan de weeru suñ borom la waaye Shaabaan moom sama weer la ne Shaabaan day laabal ramadaan nag day far ay bàkkaar kon weer wi weeru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama waaye itam weeru sëriñ bu mag bi la
Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu rawatina bis boobu di nisfu Saabaan bisub Serigne Touba la ndax ci la feeñ jamono ci la gane àdduna loolu xawma lu ko gën a rëy ci bis boobu yi mooy ci la Serigne Touba feeñ jamono loolu amatul sikk ci jamono ji mbooleem ñiy gëstu xam-xam te xóotal seenu gëstu ñépp saxal nañ ne bisu fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci la sëriñ bi feeñ jamono mbooleem ñi jot a bind ci yoon wi itam ñépp te wax ci bis bi mu gane loolu yi lañ bind moo am ay nett yu jokkaloo itam ba ca sëriñ ba ne loolu la daa wax ne bis bii de ci laa feeñ sëriñ Mbakke Abdourahman di sunu mbokk di sunu sëriñ ci daara ja mën nañ ne moo ma nett li ne sëñ Moustapha Lay mi ñëpp xam di borom xam-xam ci borom xam-xami yoon wi man mii ma xam ko bu baax waaye lii déggewuma ko ci moom sëñ Mbakke ne ma moo ko ne sëñ Xayri Jaxate mas na koo nett li ne dégg na ci sëñ Hamsadu Jaxate mu ne ko sëñ bu mag bi de dégg naa mu wax ne bisu fukki fan ak juróom ci weeru barxalu ci laa feeñ loolu nag te sëriñ bi waxoon na sëñ Moodu Awa Njaay ca bam sa sin ne ko man dey limub aaye suuratu zumar laa fi def te wér na ne ama shara ci la feeñ jamono moom sëñ bi loolu moom mag ñëpp dañ ko saxal sëñ Mbàkke Buso saxal ko sëñ Muusaa Ka sëñ Mat Leen Jóob Dagana alxaaji Xaamidul Fuuti at-Tullari waxoon ne qad wulida alxadimu man qad sharaa shariata almuxtaari ama sharaa muy 1270 bokk ci la sëñ bi feeñ loolu nag boo ko wàññee ba bam sasin juróom-ñaar fukk ak ñaar ngay am suuratu zumar dafa am lu ci xew mooy borom xam-xam dañ cee wuute li ëpp ci borom xam-xam bi dañuy wax ne limu aaya yi juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom am ñu wax juróom-ñaar fukki ak ñaar yeneen riwaayaat yépp daanaka juróom-ñaar fukk ak juróom yi lañ jàpp Warsh nag am na ñu jàpp juróom-ñaar fukk ak ñaar am ñu jàpp juróom-ñaar fukk ak juróom gis naa kaamil boo xam ni sëñ Mbàkke Buso ko bind def ci juróom-ñaar fukki aaya la ak juróom loolu la ca wax kon dañoo jàpp ñaar yépp kon li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp donte am na sax ñu wax yeneen ni lim waaye at mi sëñ bi waxee bam sasin boo ko wàññee amasara ba foofu juróom-ñaar fukk ak ñaar la lay jox te sëñ bi tegaat na ci ñetti at ba wam sasin mooy juróom-ñaar fukk ak juróom la fi def ci kaw suuf yeneen dat yi nga xam ne moom la ñu wax ndax bis bi moom kenn wutewu ci ne fukki fan ak juróom ci Saabaan la ñii dañuy wax ne 71 la ñii ne 72 waaye yooyu yëpp waa lim bi day manqué mbaa mu ëpp boo ko jàppee tam xarit ja day mat juróom-ñaar fukk ak juróom benn jëm kaw te loolu bu day ëpp lim bi sëñ bi waxal boppam waxoon na sëñ Moodu Awa Njaay ca bam sa sin ne ko man kat limu ay suuratu zumar ci moom lay dund kon loolu ak buñ ko booleeg mboolem ñi bind ci yoon wi loolu yi lañ saxal sëñ Cheikh Habi bind na téere bu am solo ci sëriñ bi tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba la ko tuddee wax na ca ne bisub gaawu di fukki fan ak juróom ci 1270 ci la sëñ bi feeñ kenn ci njabootam nee na ma sëñ Abdou Lahat ci la jële nett li boobu yi sëñ Seelu Mbakke mu baax ma itam am na ku wér ku ma nett li ne jële na ci moom mu ne ko fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ci la sëriñ bi feeñ gëstukat maanaam jumtukaay yi mbooloo yi gëstu lu mel ne Rawdu Rayaahiin nag Raabital Xadim yi ñëpp maase nañ saxal dat boobu kon bisu màggal Daaru la ci gën a rëy mooy ci la Sëñ Tuubaa feeñ jamono loolu nag du lu tuuti ndax ci wilaaya wilaaya dafa am lu ñu tudde xatmul wilaaya di jëmm joo xam ni wëllu yëpp dañ ko daa xaar ndax jëmm jooji mooy ki nga xam ne moom la yonent bi jox mu jox ñëpp nga xam ne lu waay am ci yàlla ci moom lay jaar wilaaya nag day ay xaaj am wilaayal mutlaqa ak wilaayal muqayyada bu ci ne da am xatmu boppam wilaayal mutlaqa sax dafa am wilaaya al mutlaqa al amma ak al xaasa
lu ci ne am xatmu boom kon ñiy joxe nit yàlla yi dañoo bari kenn ku ne da nga am bàyyi ci ruux boo xam ni moo lay jox kookee am ko koy jox kay jox ñëpp nag jële ci yonente bi kooke mooy xatmul wilaaya alxaasa al muhammadiya jëmm jooji nag ku mel ne Cheikh Chaarani danaa wax ne ci bisu nisfu Saabaan lay feeñ fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu te xamuñu ci mbooleem ñiñ fi xam ñu ko daa woote ñëpp ku ci feeñ ci bis boobu ku mel ne Cheikh Muhiddin ibnu Arabi danaa wax ne xatmu boobu yi ak jëmm jooji du doon ci arab yi ci ajam yi lay bokk ak yeneen nattukaay yoo xam ni buñ ko boolee li sëñ bi wax nag ne moom mooy jox ñëpp wa biitu raqi xisbaka alxufaada wa biitu raqi alulama wallahu raqa bi ma li qaada aqtaaba boole koog nag bis boobu am leer goo xam ni nit yàlla yëpp yàgg nañ ko junj cheikh mail aynayni ca naatul bidaayaat gis nga ba mu indee ñaanu nisfu saabaan gi da caa yokk ne ilaahi bi tajalli al aadami fi leylati nisfi min saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin xakimin wa yubram asaluka an takshifa anna min albalaa'i ma na'lam wa ma la na'lamu wa ma anta bihi a'lamu innaka anta al a'azzu al akram wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sëriñ bi way na ñaan googee moom it da caa wax ne rabbi bi xurmati tajalli al a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami an naksifan min al balaa ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu mooy dafa am tajalli bu ci am fenkatu leeruk suñ borom goo xam day wàcc ci bis boobee leer googee nag nga xam ne gaañu baax ni yàgg nañoo ñaan ci barkeb leer googee te ñëwagut nekk nga xam ne ambiya ya jiitu woon yàgg nañoo ñaan ci li ñuy wax arrahmatu te arrahmatul muhda mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidina Musa wax na ne wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirin sayyidina Suleymaan waxoon ne wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalihin te yonte bi mu ñëwee suñu borom wax na ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina mu waxal boppam ne innama ana rahmatun muhda kon moom it yonente ya ko jiitu woon daana ñaan ci yërmande jooju nga xam ne moom la mooy jëmmi yërmande mooy jëmmal yërmande ci kaw suuf te suñu borom di ko wàcce ji ni ki nga xam ne itam awliya yëpp daana ñaan ci tëjal lii muy leer goo gi nga xam ne moo war a wàcc ci bis boobu yi kon bis bii nu jëm bisub si sëriñ Bamba la bisub si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nga xam ne sëriñ Fallu Mbakke mu baax ma lu nu ko sant rek doyul mooy ki nu tànnal bis bii di bisub fukki fan ak juróom wax nu ne ci lettre bi mu bind da caa wax ne ci la sëriñ bi njëkk dajawaat ak borom Daarul Muxti fa Ndar loolu la sëñ Fallu bind wax ne awwala yawmin laqiya Cheikh al Xadim min xaybatihi al mubaraka fii Ndar wa dalika aama kasashin loolu la ko bind ci leetal sëñ Fallu moom yi itam bu leen fàtte ne moo digle woon moo woote woon màggalu Tuubaa ca Tuubaa màggal gi yàgg na fi sëñ bi murid yëpp kenn ku ne daa ko def fa nga dëkk sëñ Fallu bi mu ñëwee nag la ko woote fa Tuubaa moomee moo joxewaat ndigalul bis bi itam Tuubaa mooy bisub dem ga ca géej ga waaye màggalu Daaru mooy bisub ñibbisi gi indaale sëriñ ca ba mu indaale sëriñ bi mu demee ci géej gi mag ñëpp a jaaxle mag ñëpp ànd ak aw metit ndax dem na te xamuñu dégg nga fu mu dem yóbbu nañ ko te xamuñu fuñ ko yóbbu ñëpp tumuranke ñëpp jaaxle ñëpp di dund ci maanaam xel mu gëlëm sëñ Moussa Ka am na nu mu ko misaale ca demuk sëñ ba la ko misaal sax waaye mën nañu ko misaale xaalu mag ñi xam nga dañoo jeexoon ci sëñ Tuubaa moo doon seen dund moom la ñu bëggoon moom la ñu xamoon moom lañ daaw wéttalikoo ci lépp fu masanee ñu fekk ko fa te dara dawul dox seen diggante ak fekk ko fa mu ne gis nga ba mu nekkee Jolof tubaab yi dañoo xam ne murid yi faw ñu jéem koo fekki fa mu ne moo tax dañ caa tegoon ay sàrt mooy bis bu ne juróom benn nit képp ñoo sañ a gisee ak sëriñ bi te faw da ngay fay lempo ba noppi te am na yoon woo xam ne faw ca ngay jaar te da ngay dem ca gouverneur ba wala ca
administration ba ñu bind la jox la këyit woo xam ni mooy tax nga mën a dem ci sëñ ba, waaye loolu lépp murid yi dañ ko nangu di def ay mbooloo nag di wuti ci sëñ ba di fay lempo ba mat ngir mën a siyaare ji sëñ Tuubaa. moo tax murid yi sëñ Tuubaa lañu xamoon. bu ñu xëyee suba nag sëriñ bi ñu jële ko fi te ba muy dem moom ci boppam waxuñu ko fa mu jëm, wax na ne ci gaal gi la déggee baatu Gabon moo xam ne fa la jëm. mag ñi mu fi bàyyi woon moom xamuñu fu mu yóbbu fu mu dem, moom dem na ba am ñetti at te xamuñu fu mu nekk ci kaw suuf. gis nañ lettre boo xam ni sëñ Mbàkke bu soo ko bind ak sëñ Mamor Jaara bind ko Baabuwul Cheikh Sidiya di ko wax ne ko moom yóbbu nañ ko te fi mu ne nii xamuñu fuñ ko yóbbu. mag ñi moo tax ñëpp a jaaxle booba, am ñoo xam ni dañoo teg një dugg àll bi di fanaan ci garab yi di ak njaay àll yi, ku mel ne sëñ ma fëri njaay mu baax moomee. Cheikh Abdul Alawi misaal na ko misaal mu leer, dafa wax ne layaalin biha diinul xanifiyu du asri ala saahiri sawaami fi lqarri walxarri bakaahu jamiu lmuslimina kama bakat ala saxriha alxansaau baada tawa saxri. nee na jullit ñëpp dañoo jaaxle ndax guddi yi daa mujj lëndëm këriis fi seen kanam, diine ji ñu jàpp ko otage. ndax jullikat boobee, woorkat boobee, jaamukatub yàlla boobee, jaamu bu yàlla bu sell boobee di Sëriñ Bamba moom lañ jël te xamuñu fuñ ko yóbbu, moo tax ñëpp jooy ko. sëñ Moussa Ka xaw naa misaal melaw mag ña mooy gumba gu ndaw, maanaam melaw ñi fi bàyyi woon moom sëñ Tuubaa, gumba gu ndaw gu mën la fer ndeyam ne mes lu ngeen ci xam te amagul ku ko wommat te xamagul yoon wu jubit te mënta daw baraw lorit te xel ma dof nopp ya tëx xol bay xalam di firfiri rangoñ ya yol di car-cari cër ya ca des di bërbëri di jéem a jëf te ruuga lax bis bu xëyee dëgg mu di jooy baa muy yërëmtalu ba yooy soo ko gisee gët ya di xuuy baa muy pelamtu lu mu sex jamono jaa ngi wéet a wéet nam ko waxee ba mu dem mooy foofu lañ nekkoon. kooku nag demuk sëñ bi ni mu mettee ci mag ñi ak ni mu leen jaaxale ak ni mu leen ëlëme, bis bi mu delsi xam ngeen ne muy bis bi gën a tawféexe ci murid yi moom, bis bi ñu jàlloowaat ak moom. ndax xam nga ñu bari bi ñu déggee day ñëw dañ ko gàttanu fa Ndakaaru ñu bari ci mboolooy murid dañ faa dem, waaye borom Daaru Muxti moom demutoon. moom fokk sëñ bi bàyyi woon ak lam ko bàyyee woon rek ca la ne. sëñ bi nag ba mu ñëwee Ndakaaru taxawu fa dal di jawali Ndar. ba mu àggee ba Ndar nag Cheikh Abdul Quddus daana nettali sunu waajur jële ko ci moom, bind ko sax ci téere bi mu tuddee Xayaatu Cheikh Ibra Faati, wax ne sëñ borom Touba ba mu ñëwee ba Ndar daa yabal sëñ Isaa Jenn ne ko demal wol ma Ceerno. sëñ Isaa Jenn moo ko woolu si bi mu ñëwee borom Daaru fabu ànd ak mbooloo, bokk na ca sëñ Maxtaar Sàmba Jóob. li tax ma koy tudd mooy sëñ Maxtaar Sàmba biñ jàppee màggal gi fekk na ko juróomi at doog a làq, moo la xamal ne bis boobee am na, te moom waxoon na ne bis boobee ñoo moo borom Daaru ànd ñu dem Ndar ci bis bi itam bisu nisfu Saabaan ci la sëriñ bi dajeeg borom Daaru Muxti. keroog bañ dajee wax nañ ne dañoo yendoo wéet ñoom ñaar ci benn néeg ba tisbaar jotee ñu génn ànd ak mbooloo mi julli duggaat ca biir wéetaat, ba tëkkusaan ñu génn ànd ak mbooloo mi julli duggaat ca biir wéetaat, ba timis ñu génn ànd ak mbooloo mi julli duggaat ci biir wéetaat, ba gee ñu génn ànd ak mbooloo mi julli duggaat ci biir. Cheikh Ibou daana wax ne borom Daaru di ko xamal lim fi bàyyi woon. sëriñ bi wax nañ ne bokk na ca lam ko njëkk a wax, mag ñi daan nettali ne bokk na ci lim ko njëkk a wax mooy ba mu ko gisee ne dana ko Ceerno day dem naa ba delsi waaye nag ba ñu ma ko topp sama mboor. Sëñ Tuubaa ku baax a ngi noonu, maanaam tukki beeg maanaam ni mu woyofee ci moom dégg naa ba sëñ te ba mu daataa ñëw te sëñ
sëñ maam si Anta mu baax ma ba mu ko fekkee foofee wax nañ ne maam si Anta boobu da ko wër xam nga àllu Gabon bi ku ko xam si mu nekk ci biir àll ba te yàgg na fa te booba gëj naa sax maanaam moom lépp lu ko tubaab yi daa jox dawu ko nangoo jël du si ak lekk du naan du alal ji ñu daa jox ñiñ jàpp wax nañ ne fa la ko maam si Anta fekk booba jëmm ji kenn mënu ko xool kawar gi itam bari lool wey yi sëñ bi sëq maanaam gudd ba kenn mënu ko xool bi mu ko jubee moom dafa àgg suuf rek di jooy maam si Anta jooy yu metti nga xam ne mel na ne sëñ waru ko yëg sëñ moom ma nga ca liggéeyam waaye des tuut mu ne ko Cheikh ñëw nga mu ne ko Cheikh ñëw nga ne ko Rasul la jiw moom xamal ne yaa ngi ñëw sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi bis bi mu dellusee mooy bis bi gën a mbégte mi gën a rëy ci murid yi ci jamono joojee ak ci yenn jamono yi ci topp yépp ndax kenn xalaatoon ne dana dellusi dinay wax ne xar baax gi gën a rëy ci xar baax yi Sëriñ Tuubaa gi mooy dem gi mu dem ca géej gee dellusiwaat loolu mu sëñ bi xar baax mënu ko féete kaw ci ku xam Gabon ak ña fa daa dem nit mosu faa dem dellusi kon dellusi gi mooy li gën a rëy borom Daaru Muxti nag moom it mooy ki gën a sopp Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa moo ko seereel wax ko ne ko an ayyuhal madbuuxu bi xubbinaa mooy yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee rendi xam nga bëgg du loo xam ni luñ mën a firndeel la ci jëf moo tax ki bëgg borom daal moo di foo ko fekk da daa noppi melow aji sopp dëgg-dëgg noonu lay doon ndax mënta wax lu mu wax borom daru xam nga mooy ki ëpp xam-xam waaye gën bindu dara ndax léppam da ko seeyal ci biir sëriñ bi amutoonu bëgg amutoonu jublu amutoon dara lu muy gis lu may sëriñ bi day seeyal léppam ci biir Sëriñ Tuubaa dundam géppit mu jeexal ko ci liggéeyal ko sëriñ bi sëñ Moussa Ka mu baax ma waxoon na ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mësul la tàggoog Bàmba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Thierno Faati faj ko da ko jox léppam deselu dara te sellalal ko itam mës ta yaakaar itam dara ci lii judduwaat ginnaaw bi moom Sëriñ Tuubaa rek la xam ba mu feeñee la ko Mamour Anta Sali jébbal Sëriñ Tuubaa gis nga sëñ Moussa wax ne buy dem mu yor satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba mësula fanaan àll du génn daara ja fi mu ne mësula juum ba tabbi néeg Maam Faati Sëriñ Tuubaa da ko ba mu ko daa yar ca njëlbéen ga moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ba mu baa ko jàngal alxuraan ak xam-xam mu def ko muy aalimu kulli fanni ñaari at la ma sa génn loxoy Sëriñ Tuubaa wala ñett gën jaa bari sëñ Mor Birama Jaxate ak alqadima Jaxate moo ko jàngal Muxtasar Cheikh Khalil ñaari juz yi ak ba njëlbeen gi sëriñ daara bi ñu ko joxoon ñu ko wax sëñ ñang moo tax Sëriñ Tuubaa rek la xam moom xamul keneen jéemute sax duggante keneen moom histoire am bépp bu ñu ko wax diggam ak Sëriñ Tuubaa lay doon ak lu mu ko dénkoon ak fu mu ko tegoon ak lu mu ko bàyyi woon ak ndigal yu mu ko joxoon mu koy jëfe moo tax borom Daaru Muxti bis bi gën a tawféexe ci bisam bis bi gën a xéewale ci bisam bis bi mu ëppee mbégte amul sikk ne mooy bis boobee mu daje watte Sëriñ Tuubaa mag ñi daanañu wax sax ne keroog bi mu ko njëkkee nuyu toog nañ diir bu yàgg boo xam ni maanaam borom daru day jooy rek jooy yu métte ba Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan di jàng alxuraan ba mu wàcc ba del si waat ñu doog a def nag seen wéetaay boobee nga xam ne moom mooy la waaj a wax wala qad xalawtu ma alxabibi wa baynana sirrun araqu min annasimi ida sara wa abaxa tarfi nadratan amaltuha fa gadawtu maarufan wa kuntu munakkara la fa xaw ci seen diggante loolu kenn mënta xam waaye ñaari soppe yu daje Sëriñ Tuubaa it ku bëggoon borom Daaru Muxti la borom Daaru ci moom dana wax ne Sëriñ Tuubaa day ku gore ne teraanga june ji na ma ko loolu daana ko wax moo tax borom Daaru demuk Sëriñ Tuubaa ci géej gi da ko bàyyee
yan bi mu yanu lépp ni ko sëñ Basiru waxee wax ne da ko dénk yoon wi ak mbooloo murit yëpp ak njaboot gi noonu la ko sëñ Basiru Mbakke waxee ci Minanul Baqadim borom daaru yanu yan ba te ànd caag ngor ànd caag fulla ànd caag mat itam jànkoonte caag lu bare bari itam sëñ Seelu Mbakke mu baax ma daana wax ne fanaan na ci am sàq moom borom daaru am at moo xam ne fanaan na ci am sàq ngir tumuranke fu mu dëkk tubaab yi doon ko xatal fu mu dugg ñu ne ko du foofa am na ay at yoo xam ne xamul ci sëñ bi dara moom waaye teewul mësta ñàkk yaakaar mësta dellu ginnaaw njabootu sëñ Tuubaa gi itam mësu leen a yemale ak dara keroog bi wéradi gi ñëwee ba tàbbi ci biir mbooloo mi lu mat juróom-ñett ci mag ñi àndoon ak borom daru noppalu lu mat soxna Faati Bintu mi mu bokkal da nga jël ci wéradi gi ñu bari jël waaye loola gis ñu borom daru def benn dara yëngalu ko ci yooyu waaye bis bi njabootu sëñ Tuubaa gi tàmbalee jël ci wéradi gi tàbb ci ñoom Cheikh Mouhamadul Yadaali noppalu Cheikh Mouhamadul Lamine Baara jël ci lañ gis nag li sëñ Moussa Ka wax sëñ Moussa nee na keroog la Cerno masa jooy ci dunya xam nga Cerno du kuy jooy Cerno day boroomu fit dara du tax mu ras bëtam ni ko sëñ Moussa waxee dara du yóbbu aw fitam wéetaay du wàññi ak ngëmam maam Cerno jenn jëmm la sëñ Paate Jeng loolu la wax keroog la Cerno masa jooy ci dunya léegi nag moo tax diirub sëñ bi nekk ci géej gi mi ngi ko daa tàqamti ko di ko yàkkawli ko di seet fu mu mën a ne ku mu mën a yóbbante am na taalibe maam Cheikh Fall bu daa liggéey ca géej ga kookee sant Nduur yaakaar naa moom lañ daa yóbbanteel li jóge fii bu demee ca sëñ ba itam moo daa indi lettre sëñ bi waaye loolu ginnaaw ñetti at daanaka la doo ko tàmbali moo tax la waaj a wax ne wa astanshiqul arwaaxa min naxwi ardikum laalli araakum aw ara man yaraakum foofee la nekkoon mooy waxtu ne mu di ko maanaam di yaakaar ak delluseem bis bi mu ñëwee nag mooy bis bi gën a rëy moom kon ci murid yëpp rawatina ci borom Daarul Muxti Cheikh Abdul Alawi yaakaar naa moo wax ne fa kam sarra min qalbin xasinin qudumuhu wa kam surra min xayin wa kam surra min misri ñëpp a bëgg ci ñëwam kon bis bi waxoon naa ne bisub yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam muy màggal daaru waaye bisub ndax ayab inna allaha ayab salaatu ala nabi ci la wàcc ak ni ma ko waxoon léegi waaye bisub sëñ Tuubaa la ndax ci la feeñ waaye bisub borom Daarul Muxti la ndax mbégte mi gën a rëy mooy dellu si sëriñ bi ca bis boobu it ci la dajewaat ak sëriñ bu mag bi kon bis bu mat a fonk la rasul lay ci moom daana wax ne na ngeen woor bis boobu yi tey dundal guddi ga ndax sunu borom ci boppam day gën a jege nit ñi ci bis boobu di bisu nisfu Saabaan di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira la ala min mustarziqin fa arzuqahu ala mubtalan fa uaafiya xanaa amul ku bëgg wërsëg ma jox ko tey jii xanaa amul kuy jéggalu ma jéggal ko xanaa amul ku nekk ci jafe-jafe bëgg ma génne ko ci bis boobu loo ñaan rek suñu borom nangu ko bis bu rëy la boo xam ni yonente bi ni mu ko misaal rek am na xadis boo xam ne wax ne yettaliu maanaam bis bi suñu borom day yër xoli jaam yi comme ci fekk ëmbaloo sa morom ak noonoo wala ëmbaloo ko dara jàppaloo ko dara ci mer mu jéggal la ci bis boobu nee na dana ci jéggal lu toll ne kawari ganami kalb jur gi ne ci banoo kalb nga xam ne ñoo ëppoonuk jur ci arab yi lañ am ci jur lu toll ne kawar yi ne ci biir kaw jur googu yi lu ni toll suñu borom dana leen goreel ci sawara ci guddi googu yi guddi gu am solo la gu mat a bàyyi xel la waaye nag ab murit moo ci jariñu ab murit moo ci jariñu murit nag li jiitu ci moom mooy ay teggin ak worma foofu la ni daane borom Daaru Muxti day war nañu koo delloo njukkal borom Daaru Muxti du jëmm ju woyof jëmm ju kawe ngi noonu laa lay wax Sëñ Tuubaa ci moom dane woon mooy sama loxol ndeyjoor
wax ne lam yu xaalif nii fi sigarihi wala fi kibarihi moo ko digaloon it mu sañ ci dëkk bii ne ko tudde naa ko daarul mu'ti yi mooy kër gu yàlla miy joxe teg fi loxol ndeyjooram ji nga xam ne ku ne xam na ne kuy joxe ci sa loxol ndeyjoor ngay joxe. sëñ Fallu Mbakke mu baax ma keroog bi mu ñëwee fii dafa wax ne ataytu ilal mi'ta'i fii daarihi al mu'ti al mu'ti ju mujj ji ci borom daaru lay dellu ndax daarihi bu doon daarul mu'ti ñu mën ko dégg waaye daarihi daara ji baatub daaru dafa laaf ba noppi mu'ti ji mënuñu ko idaafa ci daaru kon mu'ti day dellu ci al mi'ta mooy ataytu ilal mi'ta'i al mu'ti fii daarihi li yushkiya shakwa al qabdi minni bil basti mooy joxe waa kon ba di buntub sëriñ bi kooku xam nga ne sëñ bi mbiram dara woy fa ci kon noonu ñii dëkk ci dëkk bi day jàpp naa ne am war na noo seetaat suñu bopp ci war ma ji dox suñu digg ak borom dëkk bii sëñ bi ni ma koy waxee lu bare bare ay mag dañoo joxe seenu dund ngir dëkk bi taxaw ndax ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon sëriñ bi digal ko wax ko bërëb bi ne ko na ñëw sanc ko ba mu fi ñëwee ay natt yu bari da ko fi fekk am na jamonoy peste bi ku ne xam na ne wéradi la woon goo xam ne dañ daan lakk ki wéradi dañuy lakk dañ koy ber te dañuy lakk néegam ak mbooleem ay yéreem ak léppam ngir da daa wàlle loolu yi daa ñëw gental dëkk bi ay yoon waaye saa yu dëkk bi gente borom door day delsi am jamono joo xam ne kenn ci mbokkam da ko wax ne yow day bari ngay kër am nga kër Mbàkke Kajoor am ko bërëb sàngam am ko bërëb sàngam dangaa war a xam ne sanc bii yàlla ko dogalut nga dellu ca kër yooyee mu ne ko bërëb bii day Sëñ Tuubaa ma fi yabaloon joxoon ma ndigalul naa fi ñëw te ba léegi jotaguma ndigal ci jóge fi ba tax na dara du ma fi mën a jëlee lu may xanaa ma jotaat ndigal mbaa sama bakkan des fi kon bërëb la boo xam ne Sëñ Tuubaa ci moom Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne moo joxe ndigal li waaye ba mu joxee ndigal li ca leetar ba mu bind wax nañ ne ñam toogaloon da leen a wax ne ndax mas ngeen a dégg tur wu mel noonu Daarul Muxti ñu ne ko déedéet mu ne leen tur woowu de fortuwuma ko mag ñi dañoo fonkoon dëkk bi sëñ mët jëw paxa mu baax ma daana wax ne dëkk la boo xam ne ku fi wàcc te bëgg dara ci yàlla loo bëgg ci yàlla rek mën nga koo amee ci dëkk bi ndax daa bokk ci pakki suñu borom yi nga xam ne suñu borom dafay nongule gaañe daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munaahum wa naalu baadu minnati sëñ Momar Sey Lampum Njàmbur loolu yi la waxoon lu mel noonu wax ne wa daaruka daarul ilmi wa diini wa tuqaa wa baytuka baytul majdi wa zuhdi wal fadli am na kenn ci naari gànnaar yi ku fi mas a ñëw wax ci bërëb bi wax yu am solo wax ne te daa giñ nag ci yu bare bil kitaabil mastuuri wal maamuuri wa bi taaha wal ambiya wa zabuuri wa tawaasiini wal xamaamiimi kulliha wa bi qaafin wa xisbihi wa tuuri maa ra'aynaa wala samicnaa bi cheyin fi dunya abha min almaamuuri baytu nuurin wa xikmatin wa duaain wa amaanin min jumlati almaxduuri muy baytul maamuur bii nga xam ne moo doon néegu borom Daarul Muxti mag ñi daanañ wax loo xam ne xaw ma nag ñëpp mën nañ ko déggam de waaye dañ daa wax ne ñoom maanaam kenn ci bunti àjjana yi dafay tiim loolu xaw ma nag moom lu mu demee waaye lu mën a xew daal dëkk bii moom sëñ bi neexu ba neexut waaye xaal bii fi ne col gu doy waar gii fi ne melaw yu doy waar yii fi ne neexut ci xolub murit bu ne itam war na koo naqarlu lu ci waaye man it war nga koo def képp ku dëkk ak koo xam ne da ngay sol col gu bon war ngaa wax ak moom ba mu génn ci loole ku ko daa solit war nga koo bàyyi neexut dara sëñ bi nit sol la ko neex lu bon loo xam ne wóor na lii moom war a ko génn sa kër nga jaar ci maanaam pencu borom Daaru Muxti mi romb ko ci bayteem gi romb ci buntu kii bi loolu moom sëñ bi dafa jaaduwut te rafetut te wërta nekk itam yi ñuy def yëpp sëñ baax na waaye
xaal bii de sëñ bi mën naa tax borom Daaru Muxti mere na noonu ñëpp te mooy yàlla baaxul fenn waaye fii la rawee ci pakk yi kon seen dayre yii mooy li mën a lijjanti mbir mi jàpp leen ci ngeen dugg ci mbooleem dëkk bépp fexe ba taxawal ko fépp te waxtaan ak gone yi xamal leen ne kat dëkk bii kenn wuru fee def lu bon borom Daaru Muxti am loo xam nangu ko foon génne na ay nit ci dëkk bii boole leen ak sëñ Mor Jëbbu mu baax mii ñu tuddee li bis bi ñu dem ba ci biti dëkk ba mu tàggook ñoom foofu ndax dañ doon def loo xam ne neexul borom dëkk bi Cheikh Boukhous daane wax ne am na ku jox sëñ Seex dem da ko digaloon ne ko pitim bii jigéen ñi def pitim mooy dëbb bu ñu dëbb rythme boobu mu ñu dem da ko digaloon ne ko foo ko digg ci dëkk bi demal nga aaye ko tey nag dañuy gis gaa yi politique ak kii nga xam ne tey buntu bayti bii la ñuy romb sëñ bi yor seen musique boo xam ne sëñ bi maanaam wóor na borom dara nga koy dégg loolu sëñ bi rafetul jaaduwul te jékkul te du lu baax du la gën te mën naa indi musiba sëñ bi ci noonu la yàlla yàlla musal ci loolu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. laa ilaaha illallaah jërëjëf Mbacke Bal man daal ab sëriñ ku dëkk Daaru Muxti laaj tàmm ab sëriñ day am xam-xam waaye dégg jërëjëf Mbacke Bal ba pare gën a am taalibe nag ndax ni njabootu borom daaru gi toogee ñoo gën a am taalibe yi ci boppam maanaam lii dafa neex kon yàlla nanu yàlla defal ak dégg ak topp waa kuréel Saxabaan jërë ngeen jëf ci taxawaay bi ngeen ñu defal kon ngeen fëtal yéene yi fàttali ne waa Mawaahibu Naafi ñu ngi fi ak Serigne Daam ak mboole seen ñi nga xam ne war nañoo fasal seen yéene bismillah. Adale